أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وليهب سلامة وعافية واجعل حياتي حياة شافية mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal tey nag ñu ngi fii si jotaayu soxna yi daayra Tanzimu Safar di amal suñu bésu xasida bi nga xamante ni at bu jot dañ koy taxawal fii si campement Ngekoox ma ànd ak sama ñaari naataango soxna Fatou ak soxna Xadisa kon su ko defee soxna Xadisa dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo rek. Soxna Dia maa ngi lay nuyu di la ziara di la jox sa wàccuwaay di nuyu mbokki julliti ak mbokki taalibe yëpp maa ngi wuyoo si soxna Xadi di membre si daayra Tanzimu Safar soxna Adja jërëjëf. kon ñu ngi jaajëfal soxna Xadisa bu baax a baax kon su ko defee dañuy jox soxna Fatou mu daal di nuyoo. bisimilah asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp xaq tey baal ñëpp man nag maa ngi wuyoo si turu soxna Fatou Faye nekk membre si daayra Tanzimu Safar soxna Aji ñu ngi lay bàyyee kàddu gi jërëjëf. macha allah soxna Fatou ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax kon su ko defee dañuy ñëw rek dugg ci waxtaan bi soxna Xadisa mu mel ni yéen a ngi waajal bisu xasida bi soxnay daayra bi nan la ñuy waajalee bisu xasida bi. jërëjëf soxna Adja si laaj bu am solo bi nga xam ne moom nga ñu laaj si lu jëm si liggéeyu si côté soxna yi seen taxawaay si li nga xam ne mooy si biir liggéey bi nag dafa yaatu ndax boo xoolee cellule boo dem si biir daara ji rek am nañ fa cellule yu bari te cellule boo dem rek soxna yaa ngi fa mooy li nga xam ne moo jëm si wàllu culturel si alxuraan xasida yeeg ñi siy def liggéey bu mucc ayib boo xam ne ñëpp ko bëgg te tamit ñëpp ko tamit apprécier di jëm tamit si li nga xam ne mooy wàllu organisation dafa def tamit liggéey bu mucc ayib ndax organisation daanaka dafa tënk lépp di dem si lima cellule bi nga xam te mooy comité scientifique ñoom ñooy waajal li nga xam ne panel yi nga xam ne mooy am si biir bés bi soxna yi moom ay jàmbaar leen si liggéey bi ñu ngi siy am taxawaay bu am solo ndax daanaka carte barkeel yi nga xam ne ñu ngi koy wecceeku ñoo koy wecceeku di jaayal li nga xam ne mooy bésu xasida yi xanaa dama lay bàyyee kàddu gi rek nga daal di jox soxna Fatou muy gën a yaatal liggéey bi. macha allah soxna Xadisa mu mel ni leeral yi am na solo lool wax nga fi soxna yi maanaam seen taxawaay si bés bi mu mel ni kon soxna yi am nañ taxawaay bu rëy si bés bi xasida yi kon soxna yi seen taxawaay am na solo lool yow tamit leeral yi am na solo macha allah kon su ko defee dañuy dem si suñu beneen naataango bi muy soxna Fatou laaj ko bésu xasida bi maanaam organisation bi nan ngeen ko nar a déroulé. bismillah waa soxna Aji ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax si laaj bi nga xamante ne ni yaa ngi ñu koy laaj su ko defee bés bi nag moom ay at mu ngi nekk nii ñu koy def ndax boo xoolee ren moo nekk suñu 5e édition te comme yoon bi dafa baaxoo di demee ñu ne ku yokkul dangaa wàññi moo tax ren jii sax amaloon nañ benn guddi àjjuma boo xamante ne nii guddi àjjuma bu doon lancé bés bi lañ ko tuddee woon maanaam guddi àjjuma boo xam ne dañ ko amaloon si fi nga xamante ni foofu la ñu war a defee bésu xasida bi ut si waxtaankat def kuréel sélection fii nii ci Ngekoox mu nekkoon guddi àjjuma bu neex lool macha allah sax léegi nag buñ jógee si guddi àjjuma boobu tamit soo xoolee si veillu bés bi maanaam àjjuma bi yemook le 24 avril dañuy amal benn guddi zikrula maanaam guddi Sam Fall lay nekk ñu dippee ko Mame Cheikh Ibra Fall ndax képp kuy ibbi moom nga war a ibbee si yoon bi moo tax guddi googu noonu dañ koy def tamit pour waajalee ko bésu xasida bi mooy am le 24 avril mu yemook bésub àjjuma muy fanaanalu Sam Fall gi suñ jógee si bés bi nag mu ñu daal di nekk si le 25 avril bi moo yemook bésu xasida bi léegi le 25 avril boobu nag bésu xasida bi si suba si lay commencé ndax suba si dañ fay amal wàccee kaamil waaye gannaaw kaamil bi nga xamante ni dañ ko fay wàccee tamit waa comité scientifique bi ñoom dañ fay doon faral di amal ay panel scientifique yoo xamante ni day dimbali bu baax a baax ndaw ñi nga xamante ni nii ñu ngi ñëw jug soobu sëñ bi te am na lu bëree bëri loo xamante ni war nañ ko matale si suñ digganteeg sëriñ bi rawatina ñu xam dëgg-dëgg lan mooy yoonu murit ak culture bi nga xam ne moom lañu sëñ bi réserver moo tax thème yi nga xam ne dañ ko fay soulever di ko waxtaanee ci loolu lay tourner loolu waa comité scientifique bi ñoo koy amal waaye tamit dinañ fay faral di amal ay rajas yoo xamante ni si suba si lay am
ak kuréel bi nga xamante ni tuut tànk yi ñoo ko daan faral di amal si bésub xasida bi. suñ jugee ci loolu ngoon maa gi nag si lañuy programme bi day continuer di wëy ndax durus bi tamit mbokk taalibe yi at mu jot dañ fay durus ay lim bu takkoo waaye tamit njàngum alxuraan bi du yem si kaamil bi kese ndax bés bi yëpp dañuy continuer di jàng ay alxuraan si bésub xasida bi. maanaam programme bi daal programme bu riche la génnul lii nga xamante ni mooy jàngub alxuraan julli fa yonent bi ci ay salaatu ala nabi waaye tamit durus fa xasida yi borom Tuubaa yi woo ay jàngikatu xasida yi nga xamante ne nii ñu ràññee lañ si yoonu murit bi ak tamit ay kuréelkatu xasida kuréel yi nga xamante ne ñu ngi zone Ngekox bii nii yëpp dañ leen fay faral di woo ba ci Mbuur ak yu demee noonu. moo tax bés bi daal mën nañoo ni si tënk noonu lañ koy faral di déroulé te ren jii sax bëgg nañ amal benn waxtaan bu am solo boo xamante ne nii ci ginnaaw timis gi lañ koy def ak benn kilifa bu mag si yoonu murit moo tax daal ñu ngi woo mbokku taalibe yëpp képp koo xamante ne nii am nga jàppande ba mën a ñëw ci bés bi ñu ngi la ciy woo waaye tamit ku amul jàppande ba mën see ñëw sa doole poos tamit ñu ngi ko siy woo ndax liggéeyal sëñ Tuubaa moom kenn tëngu ko ci fenn fu waay yem yaa fa yemal sa bopp xam naa ne daal loolu laa la mën a faram fàcceel si li nga xamante ne nii moom la ñuy mooy organisation bi nga xam ne moo tënk ren bésub xasida bi ngay jaajëfal bu baax a baax. macha allah soxna Fatou yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yu am solo yi nga xamante ni leeral nga ko fi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ndax mu mel ni wax nga ni jeudi bi passé defoon ngeen benn guddi àjjuma pour lay taayalee ko bisu xasida bi pour waaje mu mel ni tamit nga ni le 25 bii di ñëw 24 bii di ñëw si ngeen di def li nga xamante ne ni mooy zikrullah xam ne Cheikh Ibra moom daanaka mooy yoon bi mooy baabullaahi baabul janna kon loolu rek daanaka doyoon na sëkk mu mel ni bisu xasida bi ni ma déggee ngeen waxee ko kon minal xadimi ilal xadimi lépp daal ci sëriñ bi génnul sëriñ bi kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi. su ko defee nag ñoo ngi ci cëppaandawu jotaay bi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di woo képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah ñu ngi lay woo ci bis bi département de Mbour bi yëpp ñu ngi leen ciy woo rawatina si campement Ngekox ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ci bis bu xasida bi incha allahu rabbi kon su ko defee soxna Xadija dañ lay bàyyi sa kàddu gu mujj rek. waa soxna Dia kontaan nañ trop si li nga xam ne mooy jotaayu tey bi jotaay bu am solo ñu waxtaane ko ay thèmes yu am solo yu mucc ayib liggéey bi nag di si woo ñëpp mag ndaw góor jigéen ñëpp ñu ngi leen si woo si bisu xasida yi di wax tamit sama mbokk soxna yi nga xam ne ñu gën a takkaat laxasaay gën a farluwaat te xam ne lu ñu nekk nii dara gënul leneen lu dul lii di wax ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg a tamit adhéré wu tamit si daara ji porte bi ubbi nañ ko yaatal neen tamit li nga xam ne tamit mooy porte yi soxna Jaay jërëjëf. macha allah soxna Xadija ci tëjtal bu am solo bi ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax kon su ko defee ñu jox soxna Fatou. alhamdulilahi rabbil alamin laay wax te am nañ mbégte ak contentement lool boo ñu woowee si ñu war a yaatal li nga xamante ni mooy wàccaayu bésu xasida yi nga xam ne moom ren mooy suñu 5e édition ñu ngi siy woo nag mbokku taalibe yëpp fépp fu am murid war a nekk ñu ngi la siy woo rawatina si département Mbour bi bépp daayira bu fi nekk campement Ngekox bii ñu dëkk bàyyiwuñ benn daayira ñu ngi woo ñëpp ndax bés bi du bésu daayira Tanzimou Safar bés bi bésu campement Ngekox la te liggéey Serigne Touba la ñu woote liggéey bi nag am na soññee waaye amul xaare te fu waay yem yaa fa yemale sa bopp kon ñun ñëpp nañ jóg jaajuwaat takkaat laxasaay lu waay am mu def ko ci bés bi moo xam doole poos la wala ñaqam la mu ñëw àndandoo ñun si togg yi ngir berneel murit yi nga xamante ne nii ñu ngi fas yéenee dundal xasida yi borom Tuubaa yi ci bésub le 25 boobee donc ñu ngi si woo mbokku taalibe yépp rek bàyyiwuñ kenn jërëjëf soxna Adja. macha allah soxna Fatou si tëjtal boo am solo bi kon su ko defee dañuy tàggatoo rek di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.